وافني ربي من سلم ومن سلام مقتدرا عادلا يلا ويدا وأنت توجد أبياء وتهتما تخلقك قادرا تريد بقدرة القدس يا قادر يدا نفست أمك قادرا ومنفردا بالملك. léegi dañ koy jox nu mu bëggee rek ñu defee noonu bu bëggee ñu présenté jox woykat yi ñu woy bu bëggee it mu doxal ba ci kanam ñu joxaat woykat yi mu continuer ndax ñun amuñ choix li mu bëgg rek loolu lañ bëgg te am naa yaakaar ne ñi fi teew it li mu bëgg loolu lañ bëgg ndax am nañ njortul rafet ne li mu bëgg moom la yàlla bëgg moom la yonent bi bëgg te ñooñu ñoo tax ñi tant bii nii kon sëriñ bi loo wax rek loolu lañ wax incha allah waaw. mbooloo mi sëriñ bi mu ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nee na mu ngi leen di nuyu ci ndigalal xalifa Cheikh Mouhamadul Bachir Ndaw di nuyu mbokk jullit yi fi teew yépp di nuyu waa Njaxeen mag ak ndaw góor ak jigéen di nuyu gan ñi di jiital ci nuyoo bi suñu baay ji sëriñ Muhammadu Ndaw mu ngi nuyu rakkamit xaritam Cheikh Tidiane Tahir di nuyu it Sërif Aydara di ko siyaara bu baax a baax di ko teg ci wàccuwaayam nee na mu ngi nuyu it sëriñ Abdourahmane Touré di kontaan lool ci teewaayu Abdourahmane di nuyu xaritam sëriñ Nasir Seck ak mboolem ñim àndal. nee na bi ñuy ñëw fii di nuyu Aliou Diom daayira sañc yàlla di nuyu borom gàmmu gi Alaaji Siise nee na bi nga xamee ne jóg nañ di ñëw fii ànd nañ Abdourahmane Njaay nee na xaj na xolam ak bëggam moo tax mu ñëw tey ci gàmmu gi ndax ci tàkkusaan la dégganteeg moom mu ne ko kon sëñ bi loolu de war naa cee ñëw mu nekk jarbaatam di taalibe ci kër gi maamam bokkoon ci xaasu Mawlaana Seydi Alaaji Omar Ndaw nee na mu ngi ànd ak Ibrahima Njaay muy seen mag seen xarit di seen doomi baay Keba Njaay nee na mu ngi nuyu it daayiratu ahlul xayri wal baraka bu Kulu Mboodu nga xam ne fépp fu mu ne daayira Kulu Mboodu dana ko fa fekk sagal ko tatagal ko teraangal ko nee na mu ngi leen di nuyu bu baax a baax nee na mu ngi nuyu it magam Nuuru Dem moom it mu nekk doomi bàjjanam bàjjan Aja Fat Sëy njaboot ak Seydi Alaaji Omar Ndaw gi fi ne tey bàjjan Aja Fat Sëy moo ciy mag mooy magi xalifa Cheikh Mouhamadul Basir
koy nuyu moom Nooru Dem. Nooru sëriñ bi nee na mu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Baye Alaaji Moot Faatu Dem. Baye Alaaji Moot Faatu Dem. kuñ xam fii ci Njayeen la. kuñ xam fii ci Njayeen la. mooy way juróomu góor. mooy way juróomu góor. amoon cër ci Seydi Alaaji Omar Ndaw. amoon cër lool ci Maolana Seydi Alaaji Omar Ndaw. ndax moo daan jot li kàddug Seydi Alaaji Omar Ndaw. nekk Bilaal ci jàkk ca masjid ci jumaa ja. nekk Bilaal it ci jumaa ja. di tëj malaanu wasifa yi di ñaan ñaan. di tëj wasifa yi di ñaan ñaanu wasifa yi. lam daan def ci xadara ba baayam. lam daan def ci xadara ba baayam. Nooru itam xam naa dina ko def ci kanam fii. Nooru itam xam na dina ko def ci kanam fii. mooy jàngal leen asmaawu Muhammad. mooy jàngal leen asmaawu Muhammad. ñu barkeloo ko. ba tey mbokki taalibe yi nga xam ne teew nañ fi. mu ne ba tey itam mbokki taalibe yi nga xam ne teew nañ fi. deesu du neex a lim. du neex a lim. ndax ñoo bokk pas-pas. ndax ñoo bokk pas-pas. ku ne fa nga bawoo tudd ko du yomb. ku ne fa nga bawoo ñu tudd ko benn par benn du yomb. nuyu sama njaatige it Modou Seck. nee na mu ngi nuyu it njaatigeem Modou Seck. kenn nit ku ma tuddee gum doom ñaari yoon. mu ne mooy kenn nit ku ko tuddee gum doom ñaari yoon. kooku jeex na ci man takk. mu ne kooku jeex na ci moom takk. di nuyu ay bokkam. di ko nuyu di nuyu ay bokkam. di nuyu Ngaari Jóob mii itam nga xam ne dafa jeex takk. di nuyu Ngaari Jóob mii toog ci wetam nga xam ne dafa jeex takk ci Mawlana Seydi Alaaji Omar Ndaw. bayee ko bawu. mbokku taalibeem bu ñuy wax Aliou Dramé. ànd ak mbokkam taalibeem bu ñuy wax Aliou Dramé. mu bayee ko fële ca kër Alaaji Morawa. ca Maabo. yendu këram ànd ak moom ñëw ci gàmmu gi. yendu këram ba ngoon mu ànd ak Ngaari ñëw ci gàmmu gi. jeex tàkk ci Seydi Alaaji Omar Ndaw. bëgg ko lool bëgg njabootam. daal ñu bokk pas-pas rek. mu ne xam na daal ñu bokk pas-pas rek. di nuyu Modou Guèye mi itam. di nuyu Modou Guèye mi itam. suñu mag di suñu mbokk taalibe. mu nekk suñu mag nekk suñu mbokk taalibe. soxnaam suñu jarbaat. ànd ak soxnaam seen jarbaat. soxna Saw Njaay. soxna Saw Njaay. tabaarakallaa bokk taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp. mu ne tabaarakallaahu bokk taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp. ñu ngi nuyu jullit ñi fi teew ñëpp. mu ne waroon nañoo jiital sax gan gi ñu am. muy doomi xalifa bi bàyyee ko lew na ñeseen. ndax gan la ci suñu biir. lu dul sàmm la. lu dul sàmm la. lu dul sàmm la. lu dul sàmm la. ñoŋal la. ñoŋal la. teg la ci siraatal mustaqim. teg la ci siraatal mustaqim. loolu rek la bëgg. loolu rek la tariqa bi bëgg. Abdusalaam ibnu Masis. mu ne Abdusalaam ibnu Masis. ci laqataab yi la bokk. ci laqataab yi la bokk. imaamu Saasili daf ko laaj. imaamu Saasili daf ko laaj. xan wirdil muhaqiqin maa huwa. xan wirdil muhaqiqin maa huwa. mu ne ko isqaatul hawa. mu ne ko isqaatul hawa. wa mahabbatul mawla. wa mahabbatul mawla. wirdaay ñi jëm ci yàlla lan la. wirdaay ñi jëm ci yàlla moom lay laaj ne ko lan la. mu ne ko rotal bànneex ci bakkan. mu ne ko rotal bànneex ci bakkan. ak bëggloo jaami yàlla. ak bëggloo jaam ñi yàlla. loolu rek mooy tariqa. loolu rek mooy tariqa. bi muraadillahi nag. bi muraadillahi. ci nama nama yàlla. ci nama yàlla. kon tariqa bi. mu ne kon tariqa bi. dafa ñëw pour fóot ñu. dafa ñëw pour fóot ñu. defar ñu. defar ñu. bañ mën a ànd ak ñi ñu war a àndat. bañ mën a ànd ak ñi ñu war a àndat. ñu téye tariqa bi ci sart yi nga xam ne moom lañ ko fondation yee. mu ne nañ téye tariqa bi ci sart yi nga xam ne moom lañ ko fondation yee. bi ci njëkk. bi ci njëkk. mooy di julli ci mbooloo. mooy di julli ci mbooloo. di dem ca jàkka ja. di dem ca jàkka ja. di julli ci mbooloo. di julli ci mbooloo mi. ku dul julli ci mbooloo. ku dul julli ci mbooloo. soo téye tariqa tijaan. soo tëree tariqa tijaan. tariqa tijaan téewul. tariqa tijaan téewut la.
Ndawkunda parce que charte la mu ne ndax sarta la ku dem toolay añ ku dem tool mooy añ ko borom añ bi waxee su ko borom añ bi waxee ku demu tool ku demu tool doo añ de jaru dugal loxo kon jaru dugal loxo ku demu toolay añ comme nee na moom ku dem tool mooy añ te mooy borom tool bi te yow demoo woon tool te yow demoo woon tool kon du añ kon kay nga xam sa bopp rek loolu mooy sart mu ne loolu de mooy sart dafay dox ci ay suróot dafay dox moom tarixa bi ci ay suróot sart yi muy dox nag sarte yi muy dox nag ne wax nga tijaan nga wax nga ne tiijaan nga te doxoo ci sart yi te doxoo ci sarte yi loolu moom saa waa nafsu la mu ne loolu moom sa hawaa nafsu la kon ñu fexe dox ci sart yi mu ne kon nañ fexe dox ci sartaay tarixa bi bi isqaatil hawa bi isqaatil hawa wa mahabbatul mawla wa mahabatul mawla bi muradillahi azza wa jalla bi muraadillahi hassa wa jalla te mooy wa maa xalaqtul jinna te mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa wal insa ilaa li yahbudun illaa li yahbudoon ilaa li yahbudun illaa li yahbudooni am ñu ko firi am ñu ko firi ne ay ilaa li yaarifooni na ay illaa li yahrifoon taarifooni taarifooni qabla an tahbuduni qabla an tahbudooni fa in lam taarifooni fa in lam taarifooni fa kayfa tahbuduni fa kayfa tahbudooni waaye mosu ñoo ñàkk xam yàlla waaye mosu ñoo ñàkk xam yàlla bañ réeree yàlla bañ réeree yàlla mooy bi ñu xawaa nafsu dabee mooy bi ñu xawaa nafsu dabee muy bànneex muy bànneex bu bakkan bu bakkan bànneexu bakkan bànneexu bakkan moo ñu xiit yàlla moo ñu xiit yàlla waaye yàlla dara xiitut waaye yàlla dara xiitut ko ndax moo nekk zahiru ndax moo nekk saahiru suurukal xaqu suhóorukal xaqu laa yaxfaa ala laa yaxfaa ala ahadin suhuru mulk suhóoru mulkika ya saahiru yàlla nee na dàng mu ne yàlla nee na dàng waaye ñun ñoo xiiru mu ne waaye ñun ñoo xiiru buñ bëggee xuréeku nag buñ bëggee xureeku nag faw ñu set faw ñu set ci ku dooraatu nafs ci ku dóoraatu nafsi mën a xam kan mooy yàlla mën a xam kan mooy yàlla subhanahu wa taala subhanahu wa taala ñu ngi gërëm wàññeen mu ne ñu ngi gërëm waa njeyeen ñoo ngi leen di sant ñu ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm bu baax ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax ci seen yitte ci seen yitte seen pasteefu seen pasteef li ko daggee ci Serigne Jog Diallo li ko daggee ci sëriñ Jog Jàllo ba ci ki gën a ndaw ba ci ki gën a ndaw ak Serigne Mor Dieng ak sëriñ Moor Jeng togg na reer yu am solo togg na reer yu am solo indil ñu ko fële ñu nekk indil ñu ko fële ñu nekk jox ñu guru jox ñu guru jox ñu xaalis jox ñu xaalis ay junne yu bari ay junne yu bari ne ma la sa maam daan lalee tànt bi ne ma ne ko la sa maam daan lalee tànt bi loolu laa la jox si loolu laa la jox si moom itam ñu ngi koy gërëm moom itam ñu ngi koy gërëm bu baax ñaan yàlla yokk xéwalam ñaan yàlla yokku xéewalam barke Maolana Seydi El Hadji Omar barkeb Maulana Seydi El Hadji Omar Ndaw ñu gën a góorgóorlu ñu gën a góorgóorlu wax nga ci sa discours wax nga ci sa discours himmatul insaani himmatul insaani xaa'iratun qaahiratun jameel akwaan ala jameel akwaani te mooy waxu abil abbas yi te mooy waxi abil abbas yi si Ahmad Tidiane Sërif radiyallahu anhu mu ne hittee nit mu ne hittee nit moo kawe lépp moo kawe lépp kon lépp loo xam ne xiw la kon lépp loo xam ne xiw la ndem nekk nañ taalibe moom ndem nekk nañ taalibeem moom Cheikh Ahmad Tidiane amee pas-pas yonent bi du suñ yonent xame pas-pas yonent bi nekk suñu yonent yàlla du suñ borom yàlla du suñ borom innal hasata inal xesata lillahi lillaahi wali rasulihi wali rasulihi walil muminin walil muminina ñu amee pas-pas boobu bu ñu xamee pas-pas boobu wala bu dañu tedd falaa budda danañ tedd waaye war nañu xoolaat suñ pas-pas mu ne waaye war nañu xoolaat suñ pas-pas ndax gëm nañ yàlla ndax gëm nañ yàlla na xel ñu gëmee ko na xel ñu gëmee ko ndax bëgg nañ rasulullah ndax bëgg nañ rasulullahi na waree ñu bëggee ko na waree ñu bëggee ko ndax Seexu Tijaan mii ndax Seexu Tijaan mii lim ñu indil xam nañ lu mu lim ñu indil ndax xam nañ lum do loolu lañ war a gëstu suñ bopp mu ne loolu lañu war a gëstu ci suñ bopp bu fekkee gàllankooru nañ su fekkee gàllankooru nañ ñu wuti ku ñu dimbale ñu huti ku ñu dimbale nañ ñu ànd ak ñoom ndax ñu ànd ak ñoom suñu àndut ak ñoom suñu àndut ak ñoom dañ perte danañ perte te àdduna yàggut te àdduna yàggut Seydi El Hadji Omar Ndaw mu ne Seydi El Hadji Omar Ndaw kaddu Abdourahman gi
kaddug Abdourahman gi ak sëñ Nasir gi ak kaddug sëñ Nasir gi fa tabarakallahu fa tabarakallahu fa kullu ma asaltahu fa kullu ma hasaltahu min barakat fa taqidanna faydahu faydahu min dahawat yow muridu bi yow muridu bi mbay maa ngi lay nuyu mu ne Mbay sëriñ bi ne mu ngi lay nuyu bu baax yaay di nuyu waa kër Xaadimu Rasul yëpp di nuyu mboolem waa kër Xaadimu Rasul taalibe war na amee pas-pas boobu mu ne taalibe war naa am pas-pas boobu ne lépp lu mu xam ne lépp lu mu am mu ngi ko amee ci góobu teefu sëriñam mu ngi ko am ci góobu téefu sëriñam ci ay barak ci ay baraka loolu taalibe war na ko fas mu ne loolu taalibe loolu la war a fas waaye léegi mu ne waaye léegi man nag taalibe laa wax mu ne moom nag taalibe la wax taalibe taalibe laa wax de taalibe la wax de taalibe la wax de mooy siis nga siis ma ci tiim mu ne taalibe la wax taalibe mu ne taalibe pas-pas boobu la war a amee pas-pas boobu la war a xamee waaye dafa am ñu taxaw ci pegg bi mu ne waaye dafa am ñu taxaw ci pegg bi soo amee pas-pas boobu soo xamee pas-pas boobu ñu dindi pas-pas boobu ci yow ñu dindi pas-pas boobu ci yow pas-pas bi ne ci ñoom ñu def ko ci yow pas-pas bi ne ci ñoom boobu lañ bëgg a monter ci yow as-saytaanu as-saytaanu yaxedukumul yahidukumul faqra wa yamurukum wa yaamurukum bil fahsaa'i bil fahsaayi te mu ngi taxaw ci koñ te mu ngi taxaw ci pegg yi mën na nekk nit ni yow mën na nekk nit ni yow yor xel mu gën a gudd sa xel yor xel mu gën a gudd sa xel mi naan la du foofu naan la du foofu nañ amee pas-pasu taalibe nañ amee pas-pasu taalibe ñu ko fi amee woon démb ñi ko fi xamee woon démb réccuwuñ ko réccuwuñ ko de bu ñu xoolee seen meññet tey mu ne buñ xoolee seen meññet tey bu ngeen xoolee sëriñ Abdourahman mii bu ngeen xoolee sëriñ Abdourahman mii xam ne nii mu ngay dund ci leer xam ne nii mu ngi dund ci leer xam ne yar nañ ko ci leer xam ne yar nañ ko ci leer nàmpatal nañ ko ci leer xam ne nàmpatal nañ ko ci leer sëñ Nasir mii boo xoolee sëñ Nasir mii xam ne ci leer la judd xam ne ci leer la juddu ci la màgg ci la màgg ci lay nàmp ci lay nàmp ci lay dund lu def leer googu mu ne mu def lu def leer googu mu ne leer googu ana lan moo ko def du yàlla mooy allahu nuuru samawaat mu ne ndax du yàlla mooy allahu nuuru samawaati nga defee daf koy boyal ci ku ko neex nga defee ne daf koy booyal ci ku ko neex demee wu noonu de mu ne demeewul noonu de ataaka abdun ataaka habdun faqirun faqirun salla sa arabi salla saa arabin li fay di wax bi li fay di wax bi ka yaasimu yaasimu am na jaam boo xam ne mu ne xam na jaam boo xam ne jaam la tuddee boppam jaam la tuddee boppam diggante moom ak yàlla diggante moom ak yàlla ñu koy wax Omar ibn Ali ñu koy wax Omar ibnu Ali mu xeeb boppam lool mu xeeb boppam lool tuddee boppam nit ndaw tuddee boppam nit ndaw mas ka bëgg ko ko xam mësta bëgg ku ko xam lu xam yàlla lu dul xam yàlla liggéeyal yàlla liggéeyal yàlla sellal sellal ko loolu moo masa doon loolu moom mos a nekk muraadoom mu ne dikkal na la mu ne dikkal na la habdun habdun jaam jaam faqirun faqirun ko xamul dara ko xamul dara salla salla ku lot ku lot sa arabin saa arabin borom soxla la borom soxla la pour lan pour lan li fay di wax li fombu sëriñ bi sëñ bi ne ko kóole Moodu sëñ bi ne ko Kole Moodu mu ne ko ndaw mu ne ko ndaw mu ne ko Moodu xellante woon buñ bokk réew muñ de mu ne ko Moodu xellante woon buñ bokk réew muñ dëkk maag yow ma def ci yow yàlla ak rasul ma def ci yow yàlla ak rasulullahi keroog loolu la wax Moodu mu ne keral loolu la wax Moodu xamoon na li ne ci xol mu ne xamoon na li ne ci xol di tontu xelaat yi di tontu xelaat yi kóole yombut mu ne kook yombut bu leen ko jaawale mu ne bu leen jaawale Seydi Alaaji Omar Ndaw ak kenn ku dul moom ak kenn ku dul moom ni réwut ak kenn mu ne Seydi Alaaji Omar Ndaw ni doo wut ak kenn doye di mi ngeen wàññi ko mu ne doyadi bi nañ ko wàññi moo ñuy tardeel moo ñu tardeel fañ doye di de mu ne fañ doyadi de nañ ba doye di gi mu ne nañ ba doyadi gi bëgg Seydi Alaaji Omar Ndaw bëgg Seydi Alaaji Omar Ndaw te ñeme ne moom lañ bëgg te ñeme ne moom lañ bëgg dafa waxoon sëñ Abdou Salaam mu ne Seydi Alaaji Omar Ndaw dafa waxoon sëñ Abdou Salaam na ko buur rusa waxati ne ne ko Abdou Salaam bul rusa waxati ne maa di sa sëriñ Omar mooy sama sëriñ bu ko rusa waxati mu ne bu ko rusati wax fen sakk di ko ragal mu ne sakka di ko ragal bu ngeen cee ragal mu ne lu ngeen cee ragal ku xam yàlla mu ne ko xam yàlla soo ne ko Alaaji Omar Ndaw suma sëriñ soo ne ko Seydi Alaaji Omar Ndaw ay sama sëriñ dana la xormaal dana la xormaal amul benn wér ku xam yàlla nag laa wax mu ne ko xam yàlla nag la wax soo ne ko Alaaji Omar Ndaw suma sëriñ soo ko ne Seydi Alaaji Omar Ndaw ay sama sëriñ dana la xormaal dana la xormaal ndax xormaam daj na mu ne ndax xormaam daj na di nuyu waa Ngayeen Sabax mu ne mu ngi nuyu waa Ngayeen Sabax Abdou Assis Coy Abdou Assis Coy ak délégation bi mu àndal ak délégation bi mu àndal waa daayira ëllu mahaba yëpp waa daayiratu ahlul mahabbati Kabir Futuhan kabir futuhan
Cheikhuna Tijaani yu mu ne Seexuna Tijaani yu dafa mos a wax mu ne dafa mos a wax mu ne ragal naa sama taalibe yi xam fatu xalaku dikkal leen ñu ne ko ci yow laay bayee ko wala ci yàlla laay bayee ko mooy leen bayee ko wut ci man ci yàlla laay bayee ko mu ne leen bayee ko wut ci man ci yàlla laay bayee ko ci lu dul sama tànn képp koo xam ne am na fadu xam nga fadu ma di sa sëriñ man seex faa bëgg fi ma ne nga génn fi ndax nga mën a am jàmm ci la xebalee taalibe yu bari ñi am fadu sori ko ndax ñu mën a jëriñu mën a jëriñee kay Cheikh Alaaji Omar Ndaw mu ne Cheikh Alaaji Omar Ndaw mu ne kabir futuhan li ashaabi wa an jihimoo Cheikh nee na ñi am fadu ci moom mu ne Cheikh nee na ñi am fadu ci moom nañ ko sori ndax fa ragal xalkande jàpp leen Alaaji Omar Ndaw ñëw wax yàlla ne ko ndax mbaa yéen xam ngeen ne Seexu Tijaan moo fawq Alaaji Omar Ndaw du xam ngeen loolu mu ne ndax xam ngeen loolu ne leen waaw rek wax ji gaaw moom mu ne kabir di jëlal yal nga réyal amru duha la mu ne kabir yal nga réyal yàlla kenn du ko forcé surtout ku toll ni Mawlana Seydi Alaaji Omar Ndaw mu ne kabir yal na nga réyal futoohi wala futuhan fadul akbar na nga ko réyal ci sama taalibe yi wa an jiimu nga muccal leen ak fuñ mën a ne waaw ak fuñ mën a ne moo tax may leen ñii mu ne moo tax mu ne leen ñii dafa am lu leen fondation boo leen xoolee da nga xam ne ñii dafa am lu leen fondation te mooy leeru Seexu Alaaji Omar Ndaw mu ne Abdourahman mii sëñ Amad Touré kër jànko moo daan wax ne Seexu Alaaji Omar Ndaw Seexu Alaaji Omar Ndaw mooy baqiyatu salaf mooy bahjatul xalaf ña jiitu woon la ca desoon xomar la Omar moo ne faa judd ci ñu mujj ñi mu ne Omar faa wax ne man dama judd ci ñu mujj ñi bokk ca ñu njëkk ña Amad Touré ne ko baqiyatu salaf ña jiitu woon yaa ci des donc ndax mu ne yaay seen desit wa bahjatul xalafit ñi fi desit yaay seen taar waaw nañ sant yàlla mu ne nañ sant yàlla bu baax a baax Cheikhina Abil Abbas mu ne Cheikhina Abil Abbas yi toog ci saawi yàmba balaa ñu koy tabax jox leen ma doj ñu jox ko doj mu ne na jox leen ma doj ñu jox ko doj mu téye doj wi def tawasul ci ismu kabir ñaan yàlla wutul ko ay taalibeem min xaafin ilaa xaaf rënk doj wi mu ne alhamdulillahi rabbil alamina wali yoo ñu méng xamul benn xalaat waaw Aliou may baasin du la wax waaw wali yoo ñu méng xamul benn xalaat ma ne addiya Seexu Tijaani Sharif radiyallahu anhu ndax dafa am fu mu toll foo xam ne njortu naa ne Sey Mawlaay Cheikh na ma Tijaani yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci biir tànt bi ku njëkk a def rek dafa am lim bu ma soxla lim bi feek matul Tijaani yi gis ngeen yàlla ku am fayda la ku
ku am fulla la li tax mu rënkaloo ñi Mawlaay Seydi Hadji Omar Ndaw faydaam la ak fullaam ndax am na genn góoru yàlla gu mos a wax ci moom ma dégg ko sa ndukkumaan mu wax ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ko yàlla di bind si xaybu booba la xamaloon Mawlaay Cheikh ak salaatul fatiha jël benn góoru yàlla gu ñuy wax ndaw ba lëpp ndukkumaan ñu ko wax Seydi Mawlaay Hadji Omar Ndaw na ko na nga jékkati ci benn ismu ci salaatul fatiha nga defar ci jaamu yàlla yi loolu moom lay dëggal ci sa wax ji ndaw xam nga ñun sëriñ li ñu yàq fiirante moo ñu yàq ñun sëriñ fiirante moo ñu yàq nañ joxante suñ xol yi tappawante suñ xol yi bàyyi xel ne kenn ku nekk ak la yàlla may ñu nangul la ko tey taalibe yi nag nañ màndu ci biir taali sëriñ ci yépp ay kuy lañ kuy moo ci laal yëngal nga moromam kuyam lii laa bëgg a dëggal ndaw ñi ngi lay siyaara ñi ngi lay masu coona dala jox sa wàccuwaay jëmm yii tey toog man Baye Dame Niass wax naa ne ay wëllu yàlla lañ lu kenn du dindi dama am fu mu ko teg gis ngeen mag ñii du mën a ay ndaw mag ñii laa wax du mën a ay ndaw de mag ñii laa wax ay wëllu yàlla lañ ku mu neex ak ku mu naqadi ku gëm ak ku weddi ku nangu ak ku bañ ndaw yal na yàlla daf gémmeñ gu ay seexlu la làmmañ wa ay seexlu la seexlu mboole njabutal Hadji Omar Ndaw tànk baay it yàlla nañ leen seexlu mboole mahadratu islamiya ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu barke allahumma salli ala sayyidina Muhammad salli doon wax mooy doomu xalifa bu lew nañu seen Cheikh Ahmad Tidiane Niass moom mooy nekk Baye Dame Niass kon sëriñ bi waaw moom de bu ko waxee sëriñ bi nee na moom bu ko waxee kon waaw ndax yàggul dara ay weer ci gannaaw rajo bi Sopp Farokh la wala Sopp Farokh TV Sopp Farokh TV Sopp Farokh TV pour ñu xamul ñu ko xamagul mën ko xam site bi mu ne Sopp Farokh TV mooy site bi mu ne bu yàggul dara mu ne bu yàggul dara way juróom ñëw na Daaru Salaam way juróom ñëw na Daaru Salaam def lu mel nii mu def xam naa foofu la ci loolu la ko nàmpee def lu mel nii mu def xam naa ci moom nga ko nàmpee ñëw nemmeeku ci mbokkam ñëw nemmeeku ci mbokkam Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Bachir Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Bachir wax ne ku ko gis wax ne ku ko gis suba ci ajjuma ji suba ci ajjuma ji yaramam aram na safara yaramam aram na safara loolu yàggul dara mu ne loolu yàggul dara kon moom lii mu wax moom itam mu ne kon moom Niass lii mu wax dañ ko koy nangul dañ ko koy nangul ndax ni mu ko xamee wax ko ndax ni mu ko xamee waxee ko noonu noonu rek la mu ne noonu rek la Cheikh Alaaji Omar Ndaw mu ne Cheikhu Alaaji Omar Ndaw Cheikhuna Tijaani yu Cheikhuna Tijaani yu Sayyiduna Muhammad Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa bëgg Seexu Tijaan ba xëpp mu ne dafa bëgg Seexu Tijaan moom sëriñ bi ba xëpp xëpp amit nii bi hubbihi amit nii bi hubbihi malika bariyatin wahablil muraadi wahabli muraadi fiihi seyxi ya ahmadu nee na taalibe lu mu am mu ne taalibe lu mu am na fas ne ci na fas ne
góobiti sëriñam la ko amee. ci góobiti sëriñam la ko amee. waaye man yàlla suma muraadu yëpp. mu ne waaye man yàlla man suma muraadu yi yëpp. may ma ko. ci Seexuna Tijaan yi. maanaam bi barakat yi rek. mu ne bi barakat yi. naa dee ci bëgg ko. mu ne naa dee ci bëgg Seexu Tijaan. kullu man ahabaka. kullu man ahabaka. huwa habibi. fa huwa habibi. wahab lanaa hubba muxtaarin. wahab lanaa hubba muxtaarin. wa suhbatahu. yawma hisaabika. wahab lanaa hubba muxtaarin. wa suhbatahu. yawma hisaabika. wahab lanaa hubba muxtaarin wa suhbatahu yawma hisaabika ya hasibu ya Allah wahab lanaa hubba muxtaarin wahab lanaa hubba muxtaarin wa suhbatahu moom am na yàlla mooy ma bëgg ki yàlla tànn wa suhbatahu nga may ma ànd ak moom yawma hisaabika bés ba nga xamee ne da nga réglé sa jaami yaa hasibu subhanahu wa taala xam nga ne yow ak yaa koo xam ne bëgg nga rasulullah ànd ak moom yàlla du la hisaab loolu taxoon mu ne ko wala hisaaba wala lawmun yàlla ba ñu hisaab wala lawmun yàlla ba ñu yedd wala qadabun yàlla ba ñu mere wala xuqubaati yàlla buñ gis benn xeetu mbugal wala bukaa ala jamono no yoma xiyam bu kenn jooy wala waylun déet waaye mbugal waay wala qasarun déet tarxe waay wala dawaiya déet tiitanga waay wala qumola mu ne bala bu kenn dese waaji wala maxtun mu ne waaye buñ jéppi mukk wala wajalun kenn tiit wala fadiyaati yàlla bu kenn gàccewu nahnu duyufun ala jamono no ñun sa gan lañ wa ahbabun ay soppe lañ illa samadin yow lañ jëm masil maqamati maqaama yi lañ àndal muqarrabina di woy jege yàlla ila rabbi dem ci borom bi huwa safwati jëm bi di rasulullah xusil maqamati jege yàlla jege rasulullah mi fondation maqaama yi muhammadun sayyidul kawnayni sayyidul kawnayni aslahuma muhammadun sayyidul kawnayni aslahuma ahlamu ahlima billahi sil asami Seydi El Hadji Omar mu ne muhammadun muhammad sayyidil kawnayni arab xamutoon turu muhammad sayyidil kawnayni yàlla tuddee na ko muhammad denc ko sayyidil kawnayni bam demee ba bëgg koo bind génnee ko la feeñal ci ron bi sayyidil kawnayni sayfu si yesin dafa jot palto sayyidil kawnayni maam ji Abdul Mutalib dem ndokkali ko sayyidil kawnayni bam ko ndokkalee ñu ne ko waaye jaasalay nuyu mut rasuwal leen sargal leen sayyidil kawnayni wax ak ñoom ba pare ne ko yeneen bi yàlla mujj yónni mu may kañ ci seen ndigale te Muhammad lay tudd sayyidil kawnayni ñoom àndatoon wut ci seen jabar yi nekk jigéen wéru sayyidil kawnayni jigéen yi am doom bi góor kenn ku ne tuddee Muhammad sayyidil kawnayni ngir Muhammad mi ñu wax di sa mu Muhammad sayyidil kawnayni waaye taxutoon mu dem mooma sayyidil kawnayni di ko maam ji tuddee Muhammad ñu ne ko li ma sumita bi Muhammadin sayyidil di ko yaay kawnayni ëmbee la benn niir ñëw ba jege ko
amiratun durratun شنت بتسمية muhammadun safatun محمدا زفت الأملاك والنسم am na niir wu ñëw ba jege yaayam am lu ca ne di wax ak moom mu koy dégg te gisu ko mu ne ko محمد سيد mu ne ko الكونين maa ngi lay digal ne li nga xam bu himbeekoo nañ ko tuddee muhammad سيد الكونين ala jamono ne muhammad mooy sang ñaari adduna yi mooy sangu ñaari kaw nii adduna ak alaxira أسلوما adduna moom leer na nee na aadama wa man doonoon minal anbiyaay tëti liwaa yawmal qiyaama أسلهما ana sahidu waladu aadama wala faxrun أسلوما mooy seen cosaan أحلم أهلهما moo gën a xam seen ñoom ñépp بالله moo ci gën a xam yàlla في الحزم muhammadun aslu agwaani وأرسال aqlastahu sayidan نارا تحلم sang bi kuñ ko wax dañ la ko abal rasulullahi moo ko moom عين نهيم waaye doomoo Seydi El Hadji Ndaw ji ñuy wax Seydi Taha Ndaw عين نهيم Seydi El Hadji Ndaw moo nettali عين نهيم mu ne ci waxtu 4 heures ci njël عين نهيم na ko jigéenam bi yoo xam mbaaj fëgg عين نهيم ne ko sëy na xam ne gune عين نهيم mu ne fekk na waa malawul lëxlaa عين نهيم ñëw di ko annoncé ne gune gi juddu na عين نهيم ñoom ñu koy xëccoo عين نهيم ka ca gën a mag ca ñoom ne nañ ko yóbbu ci kaw muy sang عين نهيم waa suuf ne nañ ko bàyyi ci suuf muy sang عين نهيم ka ca gën a mag ne kon na nekk sang ca kaw nekk sang ci suuf عين نهيم loolu de Seydi El Hadji Ndaw am na ko ci doomam عين نهيم war fax maqaami عين نهيم war woohi عين نهيم ila malail عين نهيم ahlil maratib عين نهيم taana maqam El Hadji Ndaw عين نهيم ñu yëkkati maqam El Hadji Ndaw yóbbu ko malawul lëxlaa عين mu nekk نهيم sang ci kaw nekk sang ci suuf عين waaye yeneen نهيم bi moomoom baatam sayidu عين نهيم sama mu ne sellal nga rasulullahi sayidan mu nekk sang عين نهيم ak lastahu sayidan عين sellal nga نهيم rasulullahi mu nekk sang عين نهيم ñii julli ci rasulullahi tey wax allahumma salli ala sayidina muhammad bu leen ko ñàkk a yóbbaale mukk nee nañ sallallahu ala muhammad baax na allahumma salli ala muhammadin baax na waaye allahumma salli ala sayidina muhammadin ma leen ëpp doole Cheikh Ola jamono mu ne muhammad mooy sayidul kawnayni mooy seen sang asluhum mooy seen cosaan mu ne muhammadun aslu agwaani wa arsaali mooy cosaanu nekkutee fi ak mooy cosaan yàlla yónni ahlamu ahlihima waa àdduna ak waa laaxira rasulullahi moo leen gën a xam yàlla عين نهيم mooy jëmm xiwal ji وحين قري mooy jëmm sang ji سمسهم mooy seen jant شهد koom la من الله bu tukkee ci yàlla شهد الخلق mooy xiwal ak mbindeef yi قرهم ña way weex هو الفريد Mouhamad Ousmane dafa am baay bu ñuy wax Abdoulaye Cheikh Mouhamad kuy baay Mamadou Lamine Abdoulaye mooy baayam Abdoulaye Abdou Moutalib mooy baayam Abdou Moutalib Haasim mooy baayam Haasim Abdou Manaaf mooy baayam Abdou Manaaf Xusey mooy baayam Xusey Kilaab mooy baayam Kilaab Murata mooy baayam Murat Kaab mooy baayam Kaab Luhay mooy baayam Luhay Xaalib mooy baayam
xaalib fiir mooy baayam fiir nadar mooy baayam nadar kinaanata mooy baayam kinaanata xusaymata mooy baayam xusaymata mudrikata mooy baayam mudrikata Ilias mooy baayam Ilias maat mooy baayam maat Adnaan mooy baayam moo tax samaam nee na Rasulullah wa xaaraja noor ci Rasulullah min xaybin ilaa adarin ñu ne ko faaro mun ila alxalifati sil ihsani wal hurami kaanat malaikatu rahmani waaqifatan xalfa alxalifati zaadi lil asami ñu ne ko faaro mu ne tansaro fi sahri cay faaro dafa ni ci Rasulullah ñu ne ko faaro mu ne noora muhammadina kon kay nuural bariyati wal asli li qurimi moo tax samaam nee na wa xaaraja nooru Cheikh Alaaji Wanda mu ne génn na leer ga min xaybin jógee ci kumpa ila hadarin jëm ci teew ilal xalifati jógee na ci ñàkk jëm ci am sil ihsani wal urami jógee na ci jàbbutoon sil ihsani wal urami jëm ci xalifa bi di Maam Aadama sil ihsani wal urami ay boromi rafetal di boromi horma kaanal malaayikatu rahmaani mu ne la nekk malaaka yërmande yàlla ya waaqifatan te aji taxaw xalfal xalifati te gannaaw xalifa ba sil irsaadi ay boromi njub lil hazami ngir kersa tansaru fi sari Alaaji Wanda malaaka yi taxaw lu ñuy def mu ne ñu ngay xool ci ndigal Maam Aadama la noora muhammadina leeru suñu Muhammad mi nooral bariyati mooy leeru mbindeef yi wa asli mooy cosaanal mbindeef yi li qurrihimi mooy seen sang yi nag fahu wila nooru malaaka yi dañuy taxaw ci ndigal Aadama li Aadama ne yàlla malaaka yi taxaw su ma ndigal luñ fay def fahu wila nooru yàlla ne kon reer Rasulullah ji ma def ci yow la ñuy xool fahu wila nooru mu ne ko def ko ci sama kanam ñu taxaw sama kanam moo gën ñu taxaw sama gannaaw fahu wila nooru ci dala jowoon na jàll na dinañ leer ga laamian nde aji melkati li jabhati ci jëb Aadama ba wa taktasi la hoddoo ba'da saaka gannaaw jàllar bi gii bahjatal ladami daaru doomu Aadama jaat la dikkee malaikatu rahmani malaaka yàlla yi muhbilatan aji jublu halal khalifati ci xalifa bi ba'da naqali gannaaw toxal ga jiitu woon sil qadami ay borom ak jiitu ga lahum salatun luñ fay def mu ne ñeel na leen julli wa taslimun ak sëlmal ala qamarin ci weer wi fi jabhatil qutbi kinaaya la sil anwaari leer weer fi qutbati fi jabhatil qutbi ceeb Maam Aadama ba sil anwaari ay boromi leer wal hikami fanuqila noor Aadama def nañ leer gi ci jéem bi gisu ko mu ne yàlla defal ma ko fu mu mën a gis fanuqila noor yàlla jamono na toxal nañ leer ga minha liggéey ci jëba li sababati yan ca baaraam ba muy taaya musabbian mu daal di sàbbal maawum ànd ak malaaka ya fiha ca baaraam ba lisil qidami ngir borom ak jiitu gi tama fanuqila nooru ñu toxal leer ga ca Aadama min qutbin jógee ko ci xutbu bi li sawjati dem ca Hawaa bahdata tawri gannaaw ak laab lil qutbi ñeel xutbu ba min alxakami liggéey ci yàlla lam yasalillahu yàlla musul deñ bahda saaka gannaaw lii yan xalo toxal leer min taayirin tayyibin ku teey li taayiri reymi dem ca aji laab ci juróom wa kalama nooru jamono ndaw mu ne leer Rasulullah war na waaji fi qalili ca Ibrahima Xalilullahi jabhati ca jëxam ba bi afsayil qawli ca fasaa ci wax jabrayla leer gi mooy wax mu ne Jibril saa karamin borom teranga la wa dakhala nooru jamono leer ga tabbi na fi adanaana man ji waxaat naan munkatiman waaye buñ ko nëbb kasa ndiki noonu mahadun man yow mahaat bihi ca moom
saada walam yaqumi suma nisaarun tadaawun waarisan mudarun wa awmada annuuru fi ilyaasa min haramin aw rasulullah min ilyaasa mudrikatan suma xusaymata sirran xayra mustalami suma kinaanata suma nadara yaxlafoo waarisoo maalikun aslan li fihrim talaa lu hayyun fa xaalibun fa këhbum fa muratun saadatan bi noori najim suma kilaabun xusayun kaana waariso abdu manaafin sahirun xayru muktatimi talaa hamrun wa haasibun lahu laqabun dakkantal la ci mamaasim xomar la tudd fa saybatu waaye Makka dañu beekoor amuñ luñ lekk mu dem saam jënd sunguf su bëri ñoo def ko mburu rey gërëm yu bëri def ko soos jox ñëpp ñu lekk ba suur moom la ñu Haasim maam la ci Rasulullah waaye Omar la tudd zuma abdallahi Abdullahi mii nag sul xatami maam ci Abdou Moutalib dañ ko feeñalal biiru Samsam ne ko gas ko te Samsam bi yéen maam Ismaayila nekkee liir la teen ba balloon fa ko Haajara tëraloon di xool ndax dana am lu ko xetti lem du ko gis fi liir bi tëddoon di këdd tànk yi fa la Samsam balle mu gestu gis rab yi deew mu ragal ne dañ lor xale yi mu dawali ko fekk ndox may bal mu naan ko Samsam dalal Samsam la maa suri ba la yenente bi loo ko naa ne yàlla faj teen boobu amoon ci jamono maam Ismaël bi Ibrahima tabaxee Kaaba gi ba àddunaam jeex ñi nga xam ne ñoo yoroon ni mel ni jiiru Jurhum yàq mag wuus yu ñu daan addiyal Kaaba gi ñu koy doon sotti ci teen bi ba teen bi sakk yàlla weexaloon ko maami Rasulullah yi Abdul Mutalib na ko gasal Samsam foo koy gasee ñu ne ko min bàyyi ni farsin fa baaxoon daay cobee ak fañ jóor sebbilis sa ak fañ feesee nag wa mu dem toog fañ ko wax gisul dara ndeke marché am na saam ñu dàq nag ba foofa nagoo siisu te du dem ñu rey ko buuse ko dindi sebbilis si jóor sin tuuti baaxoon bi ñëw di cop mu xam fañ ko wax mu dem xokk ko foofu ba mu ko xokkee nag ba pind ba commencé feeñ waa Makka jóg na ko doo ko bokk yow kenn ñun ñëpp ko moom waaw na ko doo ko bokk yow kenn de fekk benn doom bu ñu wax aaris la am mu nisër ne su ko yàlla mayee fukki doom yoo xam ne bu taxawee ñu taxaw dana rey kenn jaamoo ko yàlla mu am fukki doom yu góor doom neexut a rey de mu fàtte nisër bi ci guddi nag am lu ko dikkal ne ko aw fi nasarak la nga nisiroon def ko xamutu lan la nisiroon ñu weexalal ko ko siira nag dafa bari wuti bu fekkee ne fi ma génnee woo fa dangay wax ne dama ko cos waaye xam nga lii may wax ala jamono bindu ko ndax bari wuti si la tax te moo gën a xam ñépp wax naa leen ko bu yàggul waaye kii wax lii kii wax li la ci jenn wax ñu wax ci kii lii ki wax kii wax ci jenn wax du ciy dëgg jenn jëmm kii wax te jenn jëmm la dëgg mën na doo ñaar mu temm ci loolu wax lu kenn waxut waaye Abdoulaye loolu moo xew ci taarix
ñu xamal ko ne fala budda nga rey kenn ci sa doom yi ñu ne nan la ñuy def ñu ne dañuy bindi xale yi ku ne ñu bind sa tur ci bant yóbbu ko ci këram gu mag gi ñëw Hubal nga xam ne moo nekk ci biir Kaaba waa Makka lu ñu daan seete ci këram googu lañ koy seete booba këram a xew biñ ñëwee yëngal gënal gi génnee turu Abdullahi te moom la gën a bëgg ci doomam bi léegi suru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ba mu jógee ne da koy rey mu xiiratu na Omar na ko foo jëm mu ne ko dama koy rey mu ne ko doo ko rey seetal ku ci am pexe bu laajee suñu alal yépp ñu jotee ko waa Makka yépp jóg ne doo ko rey ndax kilifa nga te loo fi def defit lay doon soo reyee sa doom ku am fukki doom dana feneen doomam ñu jóg ñu ne nu ñuy def ñu ne nañ dem Xaybar am na gisaankat bu fa ne xam nga rek yenent bi balaa juddu gisaankat yi mënoon nañoo gis ndax ñi leen doon waxal dañ doon dem di déglu xabaru asamaan waaye bi yenent yàlla Iisaa juddoo dañ leen dàq ba asamaan ñu ñeenteel bi Seydina Muhammad jiddoo ñu dégagé leen inaa nabata sama muliyal arsan sadiida wa shuhuba ñoom jinne yi ñoo ko wax kon buñ la waxee luñ la mën a wax rek du dëgg ndax bu njëkk daan nañ dé sàcc dégg te sax bu njëkk itam lépp du dëgg ndax dañ daan sàcc dégg ku yéedu nag di déglu du lépp lay dégg day for di ñaaw jot waaye li ma jaaxal léegi da ngeen bëgg gisaan kat torop li ma gën a jaaxal ci jamono jii waaw sëñ bi daal man lii suma liggéey bi dafa doxatul xoolal ma lan la déedéet ñaanal ma waxatuñ ko waaw man daal dama soo mbir nga seetal ma lan la al amru bi yadillaahi mbir ci yàlla la ne allah lahul xalqu wal amru yàlla moo leen moom mbir yi waaye fa ma doon liggéeyee doxut seetal ma ba xam lan la bu mel ni sëñ Muntaxa ñeme yàlla ne la bàyyil ba suba nga woo ma teg stratégie boo xam ne nii dana gëlëmal sa xel ut loola bëy nga indi bëy te yow sa mbir doxut dellu leen ci yàlla wuccee yàlla seen bopp gëm yàlla doyloo ko te tarixa tiyaan bi di ko wedd sa baanu masaat àdduna xam ak ñàkk feene xam naa du am ñu mu arrangé nag fu mu tolloo ñu dem Xaybar ci seetkat bu ñuy wax satti nit ku yéeme la Ousmane yaxu bopp rek la am yaram yi bopp bi rek moo ci am yax di des yëpp suux la waaw ñu wax ko xibaar bi mu ne leen dem leen ba suba ngeen ñëw ma wax leen bañ xëyee mooy leen li may waxal na ma fa kam diyetukum diyetu rajulun diyaay góor ci yéen ñaata la ñu ne ko fukki gëlëm mu ne jël leen fukki gëlëm jël xale bi teg xale bi teg fukki gëlëm su ngeen tegee xale bi teg fukki gëlëm yëngal bant bi su bant bi wàccee ci kaw xale bi ngeen dolli fukki gëlëm su bant bi jël bant bi wàccee ci kaw gëlëm yi ngeen rey gëlëm bi ba xale bi mucc ñu yëngal gi bant bi génn daanu ci kaw Abdoulaye ñu dolli fukki gëlëm dolli fukki ñaata la téeméeri gëlëm moo jot Abdoulaye mi jur Rasulullaay ngeen ñaata nag ngeen rey tey ñeent ñu kuñ ko reyal Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam kon adduna bi li ñuy rey léegi ci nag ci màggal Rasulullaay kenn xamu nu mu toll ndax bàyyam ñu ngi ko jotee téeméeri gëlëm bañ dóoree bant ya ba ma téeméeri gëlëm ca la bant ya wàcc ci kaw gëlëm yi Abdou Moutalib gëmu ko mu ne yëngalaat leen ñu yëngalaat dóor mu génn ci gëlëm yi mu ne yëngalaat leen ñu yëngalaat dóor mu wàcc ci gëlëm yi ba mu ñetti yoon mu ne yàlla gërëm na ñu rey gëlëm ya tasaare ko ñëpp jëriñoo ko loolu moo jot bàyyi Rasulullaay kooku mooy Abdoulaye mi jur Rasulullaay ñu dem seet taharallahu Seydina jamono na yàlla laabal na Rasulullaay min bayin
ci beew wa min hannatin ak ci mooy yàlla min aadama tukkee ci aadama xutbi aadama mi nga xam ne xutbu la lil yaqooti xutbu aadama gi nag ak xutbu alaa jëma ndaw gi du benn lil yaqooti aadama yenant la alaa jëma ndaw du yenant lil yaqooti waaye njiit la moo tax mu tuddee ko xutbu fii ndax xutbu njiit rek lay firi sinnu sami waaye xutbu alaa jëma ndaw nag dañ ko laaj Cheikh naa Tijaani wa maa haqiqatul xutbaaniya mu ne hiya xilaafatul xasamaan kay moo tax wa kullu man kaana mu'minan bi xurwatina min al bariyati lil yaqooti sinnu sami wala yow dara ma koy wax wa kullu man kaana mu'minan bi xurwatina maanaam li mu doon ci jaamu yàlla yi mooy li yeneen ci beneen ci mbindeef yi lil yaqooti sinnu sami moo tax buy wax daay wax ne yàlla ak képp ku gëm rasulullah lil yaqooti sinnu sami wa kullu man kaana fa xaraja nooru haynul nehemi haynul qurri sawdullahi sawdul xalqi fa xaraja nooru dellu ci haynul nehemi seex aynu naymin sëñ Nasir dafa wax ne nit ñi xamuñ luy gàmm waaye wax na dëgg yeneen bi mooy haynul nehemi mooy jëmmi xiwal aynu naymin jëmmi xiwal rasulullahi la wa haynu qurri mooy sababul xalqi fii wujjin wa fii niamin samsum Ousmane kuñ bi ne yeneen tibee tax inna al wara kullaha wa saatoo wujjina li saatil manaan bu duutoon ak moom law waaye bu duutoon rasulullahi la ta dag daka war a xar ko wasaara moo dana dem bu dootoo rasulullahi lépp nekk pënd aqamtu hajiban lil xalqi an xaraqin min subahatika yeneen bi moo dox diggante yàlla ak nit ñi mooy marajal bahrayni yaltaqiyaan baynahuma barzakhun laa yabghiyaan baru xalqiya ak baru uluhiyya géej gi yàlla xamtuhu xaajiban taxawal nga ko mu nekk kiiraay lil xalqi ñeel mbindeef yi han xaraqin walis lakk min subatika ci jumu leeri yàlla huwal faridu rasulullahi kenn la Ousmane al muhiitu moo daa ji peeg aqlamu moo xolama gën a xam ñi xam huwa imaamu mooy seen njiit xatiibi mooy xutbakat bi saahiril umami mu ne yawmal qiyaam bu nit ñi toogee xamul fu ñu jëm ana xatiibuhum isa ansatoo bu ñëpp toogee kenn du mën a wax rasulullahi nee na man may wax wa mubasiruhum isa ayisoo buñ naan ba ba xamatul fu ñu jëm maa leen di bëggal mursiduna li ma wax sama loxo la ko yàlla teg mursiduna tàmbaa ci la sama loxo la ko yàlla teg mursiduna dina xaraam na ci ku yàlla yónni ndara ma dugg ko maag sama xeet mursiduna rajo na rasulullahi moo ñuy jubal allamul huda mooy ki nga xam ne soo ko waxee ñu xam ko mooy njub gi wa mahdinawo mooy mbell njub wa kaasifun mooy wuññi njàqare kuraban mooy wuññi njàqare bi isni siini ami ndigal ak borom xiwal gi wartafa yëkkateku na arrusulu yeneen yëpp wa ashaabu ak saxaaba ya wa sohada ak way toxe ya bira fi horrotabi aji yëkkateku ci dara ji almuxtaari yàlla tànn min nasamin wartafaaro roowu la min jibril yëkkateku na wa amlaaku ak malaaka ya taa'iratan dara way laab bira fi horrotabi borom daraja ji yëkkateku ji almaxsoomi te yàlla muccal min lamami ca bakkaar wara fi horrotabi ala jamanda mu ne woy yëkkateku daraja yi wara fi horrotabi daf leen ni ci rasulullahi woy yëkkateku daraja yi almahbubu kuñ soppu ka fawqahum nekk na seen kaw yusqiwumo moo leen di nandal annura leer faydan moo leen di nandal faydu misla munsajimi te ni taw waame seen kaw hessun moo di ki tedd matinun mooy ki dëgër lior bi ngir sang ga daama sax na hessato teddam ga safarayin boromam mbégte mugmilan moo daa ji motti li aqsamil karami gën caa màgg ci teranga rasulaay moo ko salama jiidu
ala jëmoon daw ne salal ma jiitu nit ñëpp wax bi taslimin bila adadin la waay salaama jiidu nee na aji tedd ji yàlla nga julli bi taslimin salaatu wa salaamu na nga ko julli bi taslimin salaatu gu ànd ak salaam bila adadin moo xam ne kenn du ko compté alay kaw rasulullahi wa ali ak ñooñ rasulullahi wa ashaaji ak sahabaay rasulullahi ya wal buami ak ñay borom mburtu ya loolu ma ko noonu dafa bëgg a jaar si laa ilaha illallah muhammadu rasulullah salal ma jiidu xam nga Alaaji Wanda Ousmane xam nga ci wàllu sëriñ moom téye sa mbër na moo fi man moom ñoom araamaluñ ko ñoom moom lañ dagg naan waaw sama sëriñ fi man waaw pata sa dàq ñaam bi kuñ ci dugal kaso moom sa avocat mënta lay pata sa dàq ñaam bi kuñ ci dugal kaso sa avocat mënta lay loolu rek la waaw ñoom aayaluñ loolu sama sëriñ waaye nag li sëñ mi ñes wax xam ngeen ko de xam ngeen ni kii maamam la yaakaar dëgg rek la wax dëgg rek la wax bàyyi bi ñëwee Daaru Salaam dëgg rek la wax sa bàyyi Seydi Tahir yal na yàlla yokk leeram dafa am ko gasal gerte ba mu ko gasalee ba wàcc ba toll ci soto gi Ousmane mooy ca penku dëkk ba bala jamono di sañ ci Daaru Salaam fa la daloon soto googu ngay gis fa la cëppeelu woon kooku ba mu tolloo foofu waa jenn jigéen gàttandu ko ne ko jaaral kër sëñ Muntaxa siyaare ndax koo gis tey say ram xaram na safara mu gaare nag yi dugg kër sëñ Muntaxa nuyu ko ba mu génnee sëñ Tahir ne ko fa nga yàgg di maa la doon xaar mu ne ko fañ ne ma naa jaar siyaare sëñ Muntaxa ndax koo gis yaram xaram na safara mu ne ko loolu yaatu na fi di waa ji sa bàyyi na ko loolu yaatu na fi di waa ji keneen loolu la wax kooku mu ne sëñ Tahir ne ko loolu yaatu na fi de waaw gis taxe yaatu na fi de waa ji waaw te loolu la ko sëñ Tahir wax sant leen yàlla waa ji yàlla mën naa sant de waaw ah waaw alhamdulilah rabbil alamin ah fu guddi gi toll waaw waaw moo ñeent fukki doom mënu ko denc bi mu toogee kii na du denc na te Alaaji Omar Ndaw la yàqam suma yaay mu liggéey Alaaji Omar Ndaw bu mu ne leen ne jigéen yi mooy suma yaay suma yaay kii xam na li may wax xaram naan ku ne xam na ko ci Daaru Salaam ak baabu yàlla suma bàyyi mu ne muy liggéeyal Alaaji Omar Ndaw mu ne bi mu nekkee Nioro yor na fa Bernard boobu moo fa njëkk a yor Bernard te bu mu wonee du am ñeent fukki dërëm te bi mu toogee ci biir penku dematu liggéeyatu bi ngi denc am jërëjëf Guèye jërëjëf kon nag mbooloo mi yonent baa ngi noonu sallallahu alayhi wa sallam wa in taqaala sawul ilmi fa qawluhumu kama jël bëri min al muxtaari multatimi ala jamono daw ne ñu xam ñëpp bu ñu waxee dafa mel ni du si géej bu ne tas la ne tas loolu lañ wax te Rasul laay nekk géej bu ñu doon wax ba suba dañu xotte ko waaye yonent bi du jeex ndax mooy sayyidul kawnayni asluhuma ñun yàgguñ nit yàggut asamaan suuf sax yàggut suuf suñ taxaw nii yàggut ala jamono daw ne suuf yàggut ndax fuur itam ndox la mu ne fuur itam ndox ci lañ def suuf ndox mee fuur géej gi yàlla liggéey ci suuf moo tax suuf ak ndox ñoo bokk affaire waaw parce que kon ñun bon gannaaw suufa yàggut daaw taar naka yaa rabbi tusakkinoha ma al xaliqati waaw sëriñ bi def na nañ joxe addiye yi suma poos lañ ko dugal man it damay laaj addiye ñu dugal ko ci poosam sëriñ mii dama koy laaj addiye waaw yëngatu leen nag waaw yëngatu leen de Aliou yaa ma gën a jege de ah ba tam mas naa ko gis